yegg si waaw yegg si soxna bi quelle beauté africaine ça va nag ça va bien ça va ça va c'est bien gars Nafi fii la dëkk Nafi waaw fii la dëkk gars Nafi dama ko bëgg trop sax ndeysaan dama ko doon déglu nag ay émission am mais léegi déggatuma ko nag di ko xool live Facebook tamit noonu ma ne naa ñëw laajte fa la dëkk ñu tekkee ñu fii ma ñëw fi pour gis ko. effectivement fii la dëkk Nafi nag boo gisee mu arrêté kii émission yi koor gi moo tax mais après koor gi rek incha allah dafay commencé waat. ci grand loolu mënuma ko xaar man ci ay nakka rek laa dëkk te man Nafi dafa bokkoon ci ñoo xam ne dafay dindi sama stress même bu dee 100% 90 yëpp day def 10% dimbali ma rek ñu ma ko gisee jàpp ci rek. Nafi may bras droit. ah c'est ma grande sœur. yow dama kaa bëgg. oui xanaa dafa ni niroo ma ak moom. waaw di ngeen a niroo kay. c'est ma grande sœur xam nga ñu def mën naa suñu mën amul benn problème man naa ko gis rek. maa koy coaché léegi jox ma fii si numéro. merci beaucoup waay. bu ñëwee nga ne ko sa benn fan si ñëwul la si dégg nga. yow kay na sa xol seet. baax na yow noo tudd. man Satou laa tudd. Satou. mais yéen a yéen a bokk tur. bilaay moo tax gis nga de. oh cee xol yàlla def rek. macha allah sax naa la woo de. waaw d'accord incha allah. sa tey nga def na trop macha allah. merci maa ngi ñëw gisoo loolu. merci beaucoup. Nafi yàlla na gudd fan. soxna si ça va. ça va bien. xamee nga man la Papis may caatu kër gi. ah d'accord. may rakku Nafi. ah rakku Nafi nga. ndeysaan. Nafi nga doon seet. waaw moom laa doon seet kay. nga koy xoolal xam nga ni ñuy def damay jox sa numéro fii. yow xool nga xool sa bopp dama lay sama numéro. waaye jox ma sa numéro du Nafi nga soxla. du mag yow. Ibrahima rek. Ibrahima. daa ma yónni la fii ci tali bi. fii ci kaw tali bi laa lay yónni. waaw xaaral ma ne man de moom yóbbante dama ko war a wax quoi. déggu ma leen. Nafi laay wax yóbbante bi. waaw sëñ fii soo maa ngi lay ziar naka mu yaa ngi am jàmm naka waa marché ana ñoom bii dem booy dem naa de mais ki nga ma booleel moom wax dëgg yàlla yóbbante bi li muy wax ni man xaw ma ko ay waxi dof ay indi sa carte ana yóbbante indi sa carte d'identité ah yow li ñu koy yóbbul sax kay yow boo yeggee yow yaa war rek yow lañu war a wax waxi carte d'identité waaye pas man. Malal la. maa ngi ñëw. Ibrahima kaa ma yónni. dof moo tax ay dof rek nga may boole. Nafi yow moom ba jàmm jàmm la kay. buntu bi nga caabi la la. waaye mais bee ma topp. loolu de ba mu topp la. waaye sa yaay dafa lakkale. moom moo topp kaay mu yónni la. ma ne ko non xaaral Nafi dafa am benn yóbbante xaaral ma xool ba pare dafa génnoon mu ngi doog a ñëw. waaw. mu ne du ci daal. Ibrahima génn ma yónni la. yow Ibrahima Nafi Mbaye moo la jur wala maa la jur nga naan Nafi laay wax yóbbante lan ngay wax ci Nafi ay yóbbanteem dama war laa yónni ci kaw tali bi da ngaa xam ne damaa yàkkam dem de Ibrahima génnal néeg bi. léegi loolu daa jëre caabi sama buntu néeg man. kuur la ma toppee man dinaa dugg fii sax. maire bi daa sànni. waaw dala koy xaaj de. waaw. ba te sëñ Modou Diouf ma yónni woon sama jumeau. tàggu woo ma kay. sëñ Modou dafa lakkale démb ci guddi la ma teg leen ay vocal booy fii soo boo xëyee dama lijjantil ma lii
moom depuis mu dem Marseille ba léegi dafa daw. c'est kuur la yor kuur. léegi xam nga lan laa lay ñaan bàyyi ko foofu bu heure ndogu jotee nga ñëw dem resto ba ah yor nañ tey duñu ndog. Ibrahima génn fii. waaye ndaw Samba Ibrahima yi ndax dafa bàyyi ko yëngu bopp. billahi tey duñu kuur de la yor moom la gën a bëgg sax ma neexee ko. kan mais man sama yaay daf maa yar ma xam ci moom yéen kay laa waroon laaj yéen lan la gën a man tànn day màgget laa xam ak papa Badara te kaay ma xamale gis nga nii bu continuer bu ñu corté ba pare ban dafay dem Italie ba leen fi ba dafa sonn. ah non Nafi booy demee mu yóbbaale de. yóbbu yow ba mu ci kër gi moom mooy néew nga fi fekk. demal ci turam moom yaay aana mi ngi jàmmalaay demal ci yaay aana fa laa jëm sax. demal kër tànn aana beneen ba tànn aana mu mag moo gën. fa laa jëm. allahu akbar mbay ay man aana mbay lii lu mu doon. allahu akbar. Nafi dama bëggoon ñu waxtaan nag. waaye yow sama waay la mais tey sama xol dafa tooy. billaahi gis nga dëgg la yaa moom sa bopp mais am na benn partie boo xam ne doomu aadama yi dañ ko moom ci yow. absolument. tu vois te macha allah tey ki fi ñëw tey sa fans la. tant fi ñëw. waaw mu ngi tudd Sadou. jógee fu sori ñëw fi mais da ko fi indi. surtout waa day dugg ci day da doon dugg kay. ci direct direct waa dama koy gis merci waaw. merci. dafay ñëw. ñëw na fi. Ibrahima man maa la jur wala daf bàyyi la jur yow. ndeysaan. te li ko fi gën a indi direct yooyu si la bokk. ok. ndax moom su doon am mbégte mbaa xolam doon neex mbaa mu am envie di dund grâce à toi la ndax bu doon la seetaan ci lay am benn bonheur wala benn ci lay sentir dundam daal te gis nañ depuis bi koor commencé ba léegi da nga arrêté direct donc man ma lay ñaan s'il vous plaît ah que commencé waa direct bi quoi. waaye tamit neexul ba neexul mais voisins yi tamit dañuy dëbb lan la ñoom chaque minute dañuy dëbb tamit. comme ñoom kese ñooy togg ci kër gi. ah Ibrahima ay waay. metti na tamit de Ibou man doomu aadama laa dans tout ça moom être humain laa mënuma di animer avant koor gi ba biir koor gi congé 1 mois war nañ kaa mën a muñ si fatigué dama sonn dëgg la daluma benn yoon bëgg boole problème mu mère bi fii problème mu papis fii comprendre nga démb tamit sama papa woo na ma saa yu démb woo na ma te am yeneen yu may expliqué ci mère bi yoo xam ne may bàyyi ba nga ndogu ba pare ma wax la mère bi ndekete nekkul ñun rek lay attaqué. waa kii du génn néeg bi yow Ibrahima mi. moom divorce na ak moom mi ngi toog Italie moom mi ngi toog fii Sénégal du ko bàyyi mais naan ko sànni ma sa ñetti doom non paa bi daf ma vocal sama xol bi dafa jeex takk pour lan. non loolu du yoon. Sadio seetaanul benn njabootam moom kay la ñuy envoyé muy fas jël lépp tegaat ko ci sama kaw man expliqué naa sama papa lépp ma ne kër gi 150 000 la man maa koy fay. effectivement. dencuma dara boole ko may ñu jàmm may ñu salaam man démb dem naa ba ne sama papa ndax est-ce que man ak Ibrahima réellement nag yaay aana moo ñu jur déggati ko. waa kii du génn néeg bi yow Ibrahima mi. allahu akbar moom man mbay ndax damay bëgg a joom Ibrahima génnal néeg bi. bàyyi ko foofu muy taal loolu moom yàlla dala koy yombal ndax yaa ngi koy def car macha allah yéen nga ni yaa ngi koy def si kër gi man boo gisee bëgguma lu la métti bëgguma lu la naxal parce que dama xam ne ngay daj ci kër gi effort yi ngay def lépp dama koo gis comprendre mais ñi nga xam ne ñoo la bëgg Nafi foo nga bàyyi leen xel moomatoo sa bopp totalement de Cheikh yow foo nga bàyyi leen xel dama la koo ñaan koor gi même bu fekkee da ngay def benn wala 2 fois par semaine sax di leen bëggal xam nga koor stress yi la gën a bëri parce que nañ ci boole xiif ak mar toog nit ñi naqari direct yi day bëri ci dëkk kër yi mais bu fekkee ñu ngi lay seetaan ci direct bi nga leen di bëggal xam nga def say jàmm yu baax xam nga rek say direct yow macha allah xam nga léegi yooyu yu baax am naa loolu. naa commencé mais boo moytuwul la 1 fois par semaine. non xoolal dee ko def 2 fois par semaine. non 2 fois par semaine day métti. waaw baax na nañ ko def benn. maa ngi def 1 fois par semaine. nañ ko def benn. beneen bi yow moom xam nga ni sa téléphone dinaa ko nangu. waaw. Ibou léegi mënatuñoo toog composé 30 secondes te message ñëwul tiens dawaat tiens. non xoolal xala tegal ci yow laa nekk nag.
nekkoo ci man. ci yow laa nekk. lii non nekkoo ci man dafa am benn Europe ma topp ci yow. mais dama bëgg xool mission yi ba xam day joxe wala du joxe. oui man damay natt. di ngaa jéem a tëdd nii. mais tey kay fii ngay raaj. Ibrahima génnal néeg bi. pour dóor lay wër. Ibrahima yóbbante man maa la jur wala nag moo la jur Ibrahima génnal néeg bi. waa baax na waat naa ko ci yàlla boo génnee bu dee dama toj sa bopp bi ma xam ne sant ma mbay Ibrahima génnal fii. waa tegal kuur gi ma ñëw tegal kuur gi. te yow munoo wax rek bàyyi sama tur wala loolu munul nekk. ayaana. dama ne yow dama ne doo wax te bàyyi man sama tur man Nafi Mbaye la def si xaaral soo nekk dina dama taxawal Pape Badara ngir yàlla ak yonent bi waxal sama yaay màgget ni ko sonn naa ci kër gi sama yaay aana bi may yàq musiba yu dul jeex woo leen ko ba ngeen wax ak moom comme yoon yi ubbiwul aw ma fu ma jaar woo leen ko ngeen wax ak moom ah. yàlla na leen sama àq dal yow Nafi Mbaye yàlla na leen sama àq dal.